mbokk yi yàlla nee na bu ñuy woo nit ñi nañ leen woo ci yàlla, bu ñuy waar nit ñi nañ leen waar wax leen yàlla, bu ñu woowee nit ñi ay jotaay yooyu nañ leen wax kan mooy seen borom, nañ leen xamal yàlla, xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal leen diine lislaam. ñetti yooyu lañ lay laaj sa biir bàmmeel. allahu akbar. kenn du la fekk sa biir bàmmeel, kenn du la fa dimbali. yowmal qiyaama yow rek yaa jot sa téere. yowmal qiyaama yow rek yow yaay romb ci pont siraat. yowmal qiyaama yow rek allahu akbar lañ lay pesel sa jëf. benn sëriñ du la fa fekk, benn sëriñ du la fa jàppale, bal sëriñ bi ci boppam sax moom day tiit, day jaaxle, ndax bés boobu sax yonent yi dañuy tiit. allahu akbar. waa kon ku dul yonent lu ñuy wax? sëriñ boo mën a doon ak sëriñ bu mu mën a doon bés pénc day tiit, day jaaxle. allahu akbar. xamul fan lay dem. waaw kooku noonu nga xam ne xamul fu muy dem, tiit na, jaaxle na, kooku dina tal naan day yóbbu nit. subhanallah. moo tax yàlla wax, gis nga ci suratu Ra'd, mooy le tonnerre. ñëwal ci verset 36 ginnaaw ba ñu yàlla waxee verset 35 waa aljanna ak safara. verset 36 yàlla nee na yéen sa sallam woowal nit ñi, boo leen woowee nag ne leen yow yàlla daf la digal nga jaamu ko te bul ko bokkaaleeg dara, te nag nga woo nit ñi ci yàlla. qul innama umirtu an a'buda allah wala ushrika bi. gis nga yàlla moo ma ne naa ko jaam bu ma ko bokkaaleeg dara. ilayhi ad'u, ci yàlla laay wootewu, ilayhi ma'ab. gis nga te ci moom la ñuy dellu. wootewu ma sama maam, wootewu ma sama dëkk, wootewu ma sama tur. kon ci yàlla rek la ñuy woo nit ñi, du ci leneen, suñ bëggee aljanna.